Bougane journaliste nga comme man ma laaj la question bi ci lu gën a yomb suñu jàllee le 20 ñu ne Bassirou Diomaye Faye candidat la ñu ne kii mooy candidat waa PASTEF est-ce que c'est possible une alliance entre yow ak le camp de Bassirou Diomaye Faye? Il n'y a même pas à choisir de voir de midi à 14h. Très bien. Aujourd'hui, celui qui incarne l'antisystème dans le landerneau politique, boo waxee Ousmane Sonko Bougane nga ciy teg Ousmane Sonko bu amee candidat bu taxaw pour l'antisystème. nga ànd ak moom. Mais loolu amul y a même pas à réfléchir. sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor. daanaka ñetti millions ci francs CFA lay jar ci jamono jooju nit ñi am problème mu ordonnance nit ñi am problème mu faju ñu war a jël alalu réew mi di ko pasare di ko saax-saaxee. jàkkaarloog man wax ma loolu ma doxaan sa ndey yow xam nga loolu ñiy wër di véhiculer message yooyu du ñenn lu mooy les jeunes de PASTEF. Ce sont ces jeunes qui aujourd'hui véhiculent ce message là parce que jàpp nañu jàkkaarloog man wax ma loolu. méditer parce que le fait que mu jóg taxaw ne président ak Ousmane Sonko dañuy nangam des termes ci moo yoo xam ni non seulement ci benn ton bu sec ci benn ton bu ànd ak indiscipline ak benn haine boo xam ne si nga jëmee ko à l'endroit du président de la République à l'endroit du premier ministre parce que actuellement c'est pas que la personne de Ousmane Sonko bu amee nañ dem ci biti ñu waxante mais c'est le premier ministre c'est aussi le président de la République Diomaye Faye le fait que nga identifier leen ba mu wóor la ni identifier ngeen ne lii nga bëgg a wax mesurer nga l'ampleur de li nga bëgg a wax nga tudd seen tur nommément mu wóor la ni ñii bi nga tuddee seen tur war nga am benn déclic bu ñëw ci yow nga wàññi arrière nga ni non ça duma ko wax ne serait-ce que pour par respect à li nga xam ne moo di institution yi ñuy incarner par respect au Sénégal yi nga xam ni majoritairement ñoom ñoo leen élire nga ni duma ko wax parce que boo xasee ba ni diw day nangam man mën naa d'accord nga am neneen noo ko waxee formuler say wax nekkuñu France nekkuñu Amérique Sénégal lañ nekk on a nos valeurs culturelles nos valeurs socio-culturelles yoo xam dañ ko war a respecter donc Ahmed Suzanne Camara dafa juum na baalu àq na ay mbokkam baalul ko àq su fekkee Ousmane daan na ko wax la Ousmane daan wax Ousmane la Ousmane défier na fi ay yoon ne du ma wuy ji du ma def nangam mais on a condamné ça wu ne waru koo def donc aujourd'hui duñu lu ñu condamné woon démb duñ ko daganal tey Ahmed Suzanne Camara dafa juum dafa tooñ et que dafa tooñ les Sénégalais yëpp la tooñ pas seulement les patriotes ou ñi élire mais tous les Sénégalais la Ahmed Suzanne Camara saaga et que loolu dafa mérité mu excuser wu moom sa famille ak ñi ko bëgg keneen ku mel ni moom bañati koo def léegi nag après beneen guerre bi leneen la faire la politique c'est pas affaire de guerrier affaire de bandi très rapidement Ndeye Fatou. Oui, sur cette affaire Ahmed Suzanne moom wax dëgg yàlla moom kenn du ko rafetlu. Ahmed Suzanne Camara ku ànd ak yow te ci li nga def nii ànd na ak yow àndu naa feq ànd na ak yow de la jay Ahmed Suzanne Camara le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye c'est le président de la République du Sénégal au droit de respect Ahmed Suzanne Camara wala da nga fàtte ne yow nguur da nga foog ne ba tey yaa ngi ci nguur wala da nga foog ne ba tey yow nekkoo opposition Ahmed Suzanne Camara opposition bi nga doon saaga démb naan nañ leen rey nañ leen dagate boobu yaa ngi woon ci nguur tey nag yàlla dafa def nag carte gi dafa ëlbatiku kii nii ngay gis moom la yàlla def te muy le président de la République du Sénégal ci le droit le respect kenn yéenewu la fi nga nekk waaye jot na nag ñu teg leen ci raay jot na nag ñu wanaal leen seen bopp jot na tamit ñu tegaal leen ci yoon ndax nag njiitum réew lu toll ni njiitum réew toog ci plateau télé di ko saaga ak di ko ŋàññi mën nga koo ŋàññi waaye saaga kenn duñ la ko nangul kenn yéenewu la fi nga nekk waaye Ahmed Suzanne Camara dafa jot yoon def ci yow li ko war yéenewuma la ko nag je suis pas Pastef encore une fois mais je suis patriote di doomu sénégalais te li nga def ni ku ci ànd ak yow ku ne da di naa fekk nekkoo ci yoon di nga def di yoon te kenn àndu ci ak yow Ahmed Suzanne Camara comme te da ngay jaay ne jàmbaar nga gay na nga fi nga nekk fee kenn yéenewu la ko waaye dañ ci wér loolu ndax nag li nga wax ëpp na loolu te wax nga ay bal bu la yeboo nga jéggalu ci njekk ak teraanga nga mën a génn fekk ci sam njaboot waaye désormais ñi nga xamante ne mooy sunu njiitum réew depuis le président de la République du Sénégal on doit le respect et c'est forcé ñu ngi lay ñaanal la yàlla gaaw laa génn fi nga nekk waaye nag boo génnee nga xam bu baax li nga wax te ngay mesurer say langage jërëjëf. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi dee leen abonné di liker di partager comme d'hab yéen a ma gën a xam tey Bougane Gueye lañ leen indi doon ak Kader moom gars yi nee nañ moo ngi tane quoi mais après laay ñëw si moom mais Bougane laay ñëw quoi Bougane ni mu meloon 2023 ak ni mu mel 2024 jaaxal na ma trop
xanaa lii la ñuy tuddee xanaa jiital nit ki ba pare da ko fakasal quoi. dégg ngeen Moustapha Diop question bi nga xam ne moom la posé Bougane ak Bougane Gueye lim ko tontu. Moustapha Diop dana ko yow Ousmane Sonko bu fekkee dafa tànn candidat yow pare nga pour jàppale candidat boobu noonu Bougane Gueye dani ne ko comme que boo limee Ousmane Sonko benn boo ñaareelee moom nga ciy teg moom Bougane. Ousmane Sonko bu tànnee candidat am jarul ñuy chercher midi à 14h ne moom day jàppale candidat boobu nga xam ne moom la Ousmane Sonko tànn quoi. ñu egsi ci élection yi Bougane Gueye ne jàppalewul Bassirou Diomaye Faye quoi mu ne day xaar deuxième tour amul affaire bi yem ci premier tour bi quoi. tey Bougane wëlbatiku di yekk lu nekk Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. man Bougane Gueye comme ni ko gars yi di waxee rek day Sonko lu te moom du Sonko. Bougane yow loolu nga war a xam quoi da nga war a xam ne yow doo Sonko di yow loolu yàgg naa ko wax samay vidéo quoi doo Sonko di yow. Bougane Sonko moo ëpp fit sax ku la ëpp fit yow. Sonko du yéen politiciens yi nii jarul sax ngeen koy jéem a diir mbagg. Sonko du seen morom yéen loolu ngeen war a xam. Bougane laa xamul man li mu bëgg moom Bougane xaw ma ko Bougane mënu ma ko comprendre non Bougane est-ce que Rousseau sax yow ëllëg nga dem ba nekk président gars yi di la tegal saaga yi nga xam ne moom nga nekkoon di saaga Bougane yow Rousseau loolu te saaga yaa ngi fi de du mos a deñ yow yaa taxaw saaga booy Pastef yépp est-ce que yow xalaat nga nekk président ëllëg gars yi di la tegal saaga yooyu noonu. man dama foog ne Bougane dafa am lu manqué si bopp quoi léegi moom Bougane dafa dof carrément. billaay Bougane dafa dof gars yi comme que yow sa benn émission ñi koy def la gars yi tuddee kër dof yi gars yi tuddee leen dof yi non Bougane ndeke mooy vrai dof bi quoi lii kay moo tax gars yi naan kër dof yi Bougane wérul de ndax li nga xam ni loolu la commencé def nii moom jëmul kër loolu moom Bougane bi yóbboo nga tel ko arrêté. Kader a ngi noonu Kader sax instant bii nii gars yi nee nañ xaw na tane quoi ndax mu ngi taxaw di wax ay waxi nit. mu ngi wér quoi xaw ma gars yi dañ ko mujjee yow bu faan xaw ma gars yi fu ñu ko mujjee yow bu quoi mais Kader moom sant yàlla quoi. mais Bougane mooy dof bu dul wér moom kooku moom yéen mënoo leen boo leen ko yóbbu woon ci hôpital bi gën a garaaw pour faj dof mënul faj Bougane kii mooy dof bu tëx gumba kooku mooy Bougane quoi sama gars yi non xamoo leen sax Bougane ak a dëgër bopp. merci Kader say wax rafet na quoi li nga xam ne loolu la Ahmed Suzanne Camara def. ñëpp a ngi koy ñaawlu même am na ñoo xam ne ñoo ngi biir APR ñaawlu nañ loolu noonu. te képp ku rafetlu li nga xam ne Ahmed Suzanne Camara wax na ko yow génnal nga jaar ci li Ahmed Suzanne Camara wax génnal nga jaar ci loolu noonu ba xam lan moo la ci fekk. xam nga ba jaxate noonu la doon def di wax rek gars yi da ko bàyyi rek muy wax naan suñ ma jàppee xam ñemuñ maa jàpp sax tey jii nag moo ci prison bi yàgg na fa dafa dugg yeneen plainte fekk ko fa Ahmed Suzanne Camara noonu mooy noonu jàpp nañ ko dafa dugg moom tamit yeneen plainte fekk ko fi ndax. tooñ moom du gàllaaj yàgg naa dégg mag ñi naan tooñ du gàllaaj mais dafa leer ne tooñ du gàllaaj nit ki boo dëkkee tooñ fi ngay mujjee du neex waaw dangay tooñ lay bàyyi rek ngay wax say wax ngay tooñ rek bés day ñëw lépp këpp sa kaw li nga tooñoon avant yépp day ñëwaat na leer seen bopp yi gars yi nit ñi fi nekkoon di bandi loolu aywa commencé leen wax rek wax leen dégg naa ne bàyyeegul ba léegi moo ngi continuer di wax moom da continuer rek gars yi dañuy dajale buñ dajalee woo xam ne lii bëri na yow lu boo xasee dugg moom li la fay génne du ay caaxaan ndax wax Omar Sow wax nga fi ay wax yoo xam ne ku ko waxoon ci jamono Macky Sall yaa ngi ci jeel bi waaw te xaw nga ci plateau wax ko loolu noonu nag na la leer ne dañ koy dajale bés dina ñëw nga wax bu rëy ñu yóbbu la te wax ji nga waxoon yëpp day ñëwaat fekk la foofu noonu fekkee xam nga loolu mooy sa jàmm. Fouta Tampi wax na dëgg bu baax a baax Ahmed Suzanne Camara dafa tooñ na jéggalu baalu bañ ci delluwaat ñu baal ko mu dem ci ay njabootam noonu dafa leer quoi loolu mooy yoon mooy dëgg tamit mais nit ki tooñ alxuraan sax dégg naa dañ ne sax boo amee sa benn xarit wala sa benn waay bu tooñee jàppale ko buñ ko tooñee jàppale ko bu tooñee ne ko yaa tooñ quoi loolu mooy jàppale bi sa xarit bu tooñee ne ko yow yaa tooñ mu taxaw jéggalu askan wi yépp ñëpp xam ne kii moo tooñ mais jéggalu na ñu baal ko mais yow nga dëgër bopp dëkk si tooñ dëkk ci xas ay doomi jàmbur xas ay doomi gër bu pare ñibbi sa kër quoi dem ñibbi sa kër toog am jàmm foofu noonu yow est-ce que yow sax danga nekk quoi yow danga nekk yow doo toog di seetaan li nga wax li ngay waxal ay doomi jàmbur te du dëgg lépp nga xam ne li ngay wax yépp nga xam ne lii du dëgg ba pare ay fen la nga taxaw di ko wax bu pare dem tëdd sa kër di seetaan loolu naan maa mën a fen ñàkku si
ngay wax sa wax bu pare dem naan lii damaa mën a fen noonu la fa demee gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax sama gars yi maa leen di jox dig daje ci beneen vidéo bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partager sama gars yi jaajëf